nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Talibé Sonko TV di gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy dooree présidentielle bi nga xamante ne rek daal dinañ koy jàll niki ñaar fukki fan ak ñeent kii nga xamante ne rek moom la ñu tabb yees di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xamante ne rek daal dinay génn nag niki démb ci altine ji di rafetlu bu baax anam bi nga xamante ne rek la ñu organiser élection présidentielle yi mi ngay nuyu bu baax grandeur bi nga xamante ne kii di Macky Sall daal dina koy def ñeel vigilance ak lépp loo xamante ne rek engagement la pour garantir bu baax li nga xamante ne moom mooy élection présidentielle yi ci ab déclaration boo xamante ne rek doon na ko sekk ak suñu nattangooy presse niki démb bu ñu defee ak pàttali kii di président Macky Sall nag daal di woon ne génn rek xam ne nag ci page de Twitter am di jaajëfal bu baax Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ne rek teg nañ ko ci bopp nguur gi ginnaaw bi mu ko yàlla mayee nag ndam bi moom mi nga xamante ne rek moom la ñu tànn ngir moom la ñu tànn bees nag ci bopp nguur gi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di nay rafetlu bu baax booy les élections ñu fàttali leen nag bu ñuy voté ba ca ëllëg sa rek ki nga xamante ne rek jamono ji moom moo nekk locataire ca palais Burum daal di xam ne rek ne dina joxe nguur gi nag niki ñaari fan ci weeru avril ginnaaw élection yi nag bi ñu ko jàllee ci jàmm niki dimanche bi ñu génn mu nekk rendez-vous boo xamante ne rek daal dina koy joxe moom njiital réew mi Macky Sall fas yéene joxe nag yooyu lee lenge ba tey rek kii di Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ne rek moom moo nekk président de la république ginnaaw bu ñu ko falee nag dès le premier tour da dinay xam le nag ne dina def li nga xamante ne rek moom mooy dialogue fii ak ay fan ngir xool bu baax politique publique bi ak lépp loo xamante ne rek dafa bokk nag ci mbir mi ñu fàttali leen nag ci jàkkaarloo bi nga xamante ne doon na ko def ni ki démb ci altine ji moom mi nga xamante ne la ñuy tabb daal dinay wax nag yëkkati kàddu dalay xelu askan wi bu baax fas yéene nag renforcer lépp loo xamante ne rek institution la ba tey rek kii di Bassirou Diomaye Faye nag sénégalais yi ñu ngi koy xaarandi rek ngir mu saafara problème yu bari lu ci mel ni dund gu cher gi ak loyer ak yeneen ak yeneen passation bi nag jàpp nañ ko ni ki ñaari fan ci weeru avril bi la jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen i info. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal te projet boobu mooy sauver le Sénégal